Serigne Bàcci. waaw Cheikh Issa. ziar nañ la. delloo ziar bu baax naka tawfeex yi. nag ay yite yi. ñëpp cool. sant ni. yaa ngi ci tool bi. maa ngi ci tool yi waaw. oui mais sa kaani gi doo fi mujj la gënoon rafet. xanaa dafa am ruur. waaw kaani bi nag am na ruur taay. waaw papaye bi nekkoon fii. ok moom moo ko wàllu ruur. d'accord ay gunóor ñoo wàcce ci kaw papaye. waaw ñoo éliminé nga ko. éliminé naa ko dama koo dag. moo tëdd ne mais mais yow instant bi yaa ngi ñaata pieds limon. waaw maa ngi 90 yi produire nag. 82 pieds limon yi génne. waaw saa yi am nga moo nit de. te yow balaa maa dem di ma dara. sant nga. mais yan outil ngay liggéeyee fii nii. fii nii de. waaw ay goutte à goutte daal laa yor. ak tournequet yi. goutte à goutte yu tolloog ay ñaata hectares. non ay benn hectare rek. ay ñaar saa yi taay am nga doole. kontaan naa trop. waaw kay ci information rek. sëñ Moustapha. cheikh bi. ziar naa ziar bu baax. sant bu baax. naka taw fekk toolu xam-xam. tool baay Cheikh. jaar naa la bu baax a baax. ñamoon nga ko bu neex nga ñëwaat quoi. mënul ñàkk nag tey loo ba indi dañoo nekkoon ci lu am solo te dañ cee war a yaatal tey. wax nga dëgg de keroog boobu waxtaan nañ ci miraas ak ay turam dafa am yu am solo yu def wax ci xuquuq yi. yaa ma gën a xam tey ñu yaatal ci dara. yow xam nga mais du yàgg de taf-taf lay doon de. non garaawul nañ jël ba. yaa ma gën a xam am na loo ma waxoon de. maanaam naan goo nga xamante ne day yokku mar. wax dëgg yàlla lu cawaay am mu doy. dafa wér loolu dafa nekk lu wér a wér. loolu moom dëgg la. nit ñi wax dëgg yàlla seetaan nañ émission bi mais kontaan nañ torop ndax xam nga yaatal dafa neex. yaatal ci loo xamit dafa neex. te wax dëgg yàlla miraas bi dafa mel ni lu am solo la te dañu bëgg nga gën ñu cee yaatal ndax dañu yamoon foo nga xam ne si dañ ko war a gën a yaatal. am na solo am na solo ñu bañ a waaw temps bi kay. kii temps bi rek baa ngi dem léegi ñu tàmbali ci première question bi. waaw lan mooy sabab yi nga xam ne si moom moo war a tax nit donn moroomu nitam maanaam yan relation la nit ki war a am pour mën a donn moroomu nitam maanaam. waaw jërëjëf sëñ Moustapha sëñ Seydina ñu ngi kontaan bu baax a baax incha allah ci dalalaat bi quoi. parce que nit ki moom boo koy dalal ci loo nga xamante ni mooy demanam bu la ko waxee bu la ko waxul bëgg na ci. waaw di kontaan tamit ci information bi ñu jox ni ñu ko seetaan apprécier nañ ko loolu la ay ndongo lañ rek ñun la Issa ndongali donc question bi nga posé nii dafa bokk ci question wu base yi nga xamante ni mooy lay taay ilmul miraas comme ni ma la ko waxee woon ci émission bu njëkk ba. dafa am question yoo nga xamante ni bu la xësee raw ci miraas rek daanaka fa tabarakallahu mooy loolu. question bi am na solo lool bu fekkente ni asbaab li nga laaj moom la arab di wax asbaab yi nga xamante ni mooy asbaabul mawaaris mooy asbaab yi tax nit ki mën a doon nit boo demee ci téere bu ñuy wax matnu rahbiya indi na ko ci bayitam yu njëkk yi lu mu wax dañi asbaabu miraasil wara salaasa kullun yufiidu rabbahul wiraasa wa huwa nikaahun wa walaa un nasab wa walaa un wa nasab wa baadahunna lil mawaaris sabab maanaam sabab yi tax nit mën a doon moroomu nitam ñetti sabab rek la bi ci njëkk yi mooy sëy maanaam nit ki saa yu relation sëy amee seen diggante yi rek mën na laa doon moo xam sa mbokk la woon moo xam noonu woon sa mbokk li tax ñu wax loolu mooy nit ki mën nga nekk du sa mbokk rek ngay seel mën nga nekk olof sëy ak koroboro mën nga nekk tubaab sëy ak chinois saa yu relation boobu amee seen diggante rek dono war na ca moom la alquran di wax wala kumu nisf mimma taraka azwajukum wala hunna rubu mimma taraktum bu ko defee loolu nas sare daf cee ñëw bu leeral saa yu sëy amee rek sa doona war na seen diggante bi ci topp mooy li ñu naan alwala nga xamante ni jamono yi peut-être bëreetul maanaam nga goreel nit tey jii jamono yi jaam di am jaam bi boo ko jorelee comme ni mu amee diggante Aboubacar Sadiq ak Bilal jaam bi tey jii boo ko goreelee rek war nga koo mën a doon bi sarti amatul kenn ku ko doon su fekkente ni jaam bi da nga ko goreel mu liggéey tàmbali naa am alal mais amul kenn ku ko doon yow boo fi desee bu boobaa goreel ga nga ko goreelool mooy tax nga am droit doon ko parce que yonent bi moo ko wax ci hadis bu wér lu mu wax dani al walaa'u liman ya'taq kon am nañ ñaar bu mucc bi nag mooy ñetteel bi te moom mooy bi nga xamante ni moom la ñu gën a miin maanaam ngeen am lien parental maanaam ngeen am li ñu naan nasab geño boole leen nasab koo nga xamante ni yéen a bokk ku leen jur wala yow yaa ko jur wala sa bàyyi tax la nasab mooy képp koo nga xamante ni deret ngeen bokk rek kooku am na droit dond la mais loolu tamit dafa am ay sart parce que yan saa kii ñëw xuj bu kii maanaam kii ñëw tere kii du doon kii ñëw tere kii du doon bu ko defee loolu duñ ci yaatal comme temps bi duñu ko may waaye dañ koy def nii rek incha allah bu ñu ñëwee ci leçon yi di ñëw loolu dinañ ko gën a leeral incha allah kontaan nañ ci leeral bi waaye ba tey ab dafa desub leeral kon loolu dañ koy bàyyi noonu rek nit ñi dinañu ci gën dinañ la xaar pour nga gën leen cee leeral ñu dem ci ñaareelu question bi rek pour ñu bañ a gañe yan sart ak yan ponk mooy tax ñu mën a doon ñu mën a miiraas nit ki maanaam
ñu mën a miiraas si xanaa du ñàkk ni xam naa faatu moom mënu cee ñàkk maanaam laax moom mënu cee ñàkk ci gàttal. loolu mi ngi mel ni géej gi am na ndox parce que yaakaar naa ni moom bon li ma xam bëriwul waaye ñuy miiraas nit ki te deewagut moom yaakaar naa ni amul fenn. waaw comme ni nga ko waxee nii rek pour ñu gagner temps quoi comme ni nga ko waxee noonu rek. waaw ponk asbaab yi xalaa dañ di ko wax asbaab maanaam sabab yi tax ñu ni nit ki war nañ koo miiraas. ñeent la bi ci njëkk mooy waa ji gaañu mais gaañu gi dafa am ñaar maanaam mu gaañu ñu xam ni gaañu na comme mu gaañu nii dafa feebaroon mu gaañu ñu dem robi ko ñëw loolu lañ naan wala xaqiqatan aw taqdiran wala mu dee mooy ñu supposé ni waa ji dee na comme mu defoon benn accident bu méttee mais wóoruñu dee na dafa disparaître comme maanaam mu duggoon ci avion bi def crash ci digg géej gi wóoruñu ndax dee na wala deewul mais dañuy taqdir rek bu ñu toogee lu yàgg gisuñu ko dañuy xam ne dee na ñu jàpp dee na wala mu dem ci gars yi eggul Espagne pendant 1 an ainsi de suite bu boobaa dañuy supposé ni gaañu na kon faaw mu gaañu ba mu leer nañu gaañu na miraas door am bi ci topp ñaareel bi mooy mu wér ñu ni ki ko war a donn wala ñi ko war a donn ñi ngi dund nañ ginnaawam donte benn minute la ñu dund ginnaaw loolu dañ ciy jàngate ni maanaam ñaari frère bu fekkente ni dañu def accident maanaam ñu war a doonante kenn ki gaañu 8h kii kenn ki gaañu 8h05 ku njëkk ki ku mujj ki da koy doon ba pare ñu door ko koo doon moo tax tubaab yi di def benn affaire bu am importance boo nga xam ne charia la ñoom bu ñu hospitalisé nit ba muy gaañu dañ naan heure de décès heure sàngam la parce que loolu vraiment charia moo ko digle kon sartum ñaareel bi mooy am ku ko war a doon dund ginnaawam ñetteel bi mooy ñu xam ban relation la am ak waa ji ba war koo doon comme ni ma la ko waxee woon ci émission bële maanaam affaire bu du anarchie ñëw rek fekk noonu dam non dañ naan ndax jabaram la woon ndax da koo goreeloon wala ndax daf ñoo bokk waaw mu nekk na sama mooy yi ma la limaloon waaw bu ko nekkee ñu xam mu leeraleer waaye ñëw kii sama papa la kii moo ma jur du tax nga doon faaw ñu xam ko ba mu leer boobu mooy ñetteel bi ñeenteel bi nag mooy am na lu ñuy wax mawaanewul irs te incha allah ci émission yi ñëw dinañ ko leeral maanaam day am loo nga xamante nit ki obstacle buy dox ci diggante mu doon waa ji buy dox diggante moom mu doon waa ji maanaam comme mu rayoon nit ki maanaam nit ki da nga ko rayoon fekk da nga ko bëggoon a doon tax nga ray ko bu fekkente ne da nga koo ray yow dootoo ko doon loolu mawaanewul irs la bu ko defee yooyu mooy ñeent yi nga xamante ni mooy asbaab yi bu ko defee arkaan yi moom lu yomb la daanaka junj nañ ko ci ñett yu njëkk yi arkaan yi mooy ku gaañu am te ba fi alal ñaareel bi mooy ku ko war a doon nekk ci ginnaawam ñetteel bi mooy waaw bu njëkk bi mooy ku gaañu ñaareel bi mooy ku ko war a doon ñetteel bi mooy mu am alal mooy mel dundoon naa ko ci émission bu njëkk ba maanaam tey jii waa ji bu gaañuwul alal ji ne fi ñu ko war a doon nekk fi ndono du am waa ji su fekkente ni gaañu na bëwu fi alal ba fi ku ko war a doon ndono du am waa ji bu fekkente ni dégg nga maam alal dong la fi bàyyi te boobu fi ku ko war a doon wala gaañu ainsi de suite bu ci manqué rek loolu mooy ponk mooy loo nga xamante ni saa yu manqué rek dara du am xam naa ni ma ko bëggoon a leerale ak ni ma ko bëggoon a yaatale xaj na jafe na ci ñun ndax temps bi la ñuy bañ mu raw mais yaakaar naa ni nii moom ku ko dégg di nga ci jariñu tuuti daanaka leeral nga lépp daanaka kontaan nañ ci loolu wax dëgg yàlla ñu amati contentement rek ci leeral bi xam naa dañ lay bàyyi rek nga tàggu nit ñi du ñàkk nag tey moom xanaa ñu dem ci waa ji ma fi fekkoon sànq ngeen doon waxtaan mu may ma li moom bàcc normal la mooy borom li ma ji waaw kontaan nañ boobu ñu ngi kontaan bu baax a baax ci téléspectateurs yi ñu doon seetaan waaw di wax ni nii rek ñun moom suñu devise comme ni ñu ko waxee mooy jariñu ak jariñe te comme yaakaar nañ ñi jàpp nañ ni nit ñi jariñu nañ ci kon nañ dem ba prochaine émission incha allah damay am li moo tey dama fi waay daa ma gën a xam jërëjëf waay mais si neex na de affaire bi